bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. bokk ñi déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ca la xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé ci seen jataayu tafsir mi leen defal àjjuma jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër daay defal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. noo ngi ci suuratu ad-Daariyaat nekk ci aaye fanweer ak juróom-ñett suuratu Daariyaat muy surat numéro 51 waaye ni ñu koy baaxu ji defee mooy jàng al aayaat door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. aouzu billahi min ashaytaani rajim. wa fi muusa is arsalnaahu ila firawna bi sultaanin mubin fatawalla bi ruknihi wa qaala saaxirun aw majnuun fa axasnaahu wa junuudahu fa nabatnaahum fil yammi wa huwa mulim. sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhu al-kariim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa mawlaanaa mina ash-shaahidiin. allaahumma ij'al al-qur'aana lanaa fi dunyaa qariinaa wa fil qabri mu'nisaa wa fil qiyaamati shafii'an wa alaa siraati nuuraa wa ilal jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ilal xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika ya akramal akramin. allahumma inna virus corona jundun min junudika tusibu bihi man tasha wa tusrifuhu wa amman tasha. allahumma asrif corona anna wa an buyutina wa an ahalina wa an azwajina wa diyaarina wa bilaadina wa bilaadil muslimina. allahumma ahfadna mimma naxaafu wa nuxadir fa anta xayrul xaafidin. allahumma amin. mbokk yi yàlla jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. noonu ci suuratu Daariyaat noo ngi ci ay fanweer ak juróom-ñett. toppoon na xissa boobu wa fi Muusa. borom bi joxoñoon ñu ne wa fi Muusa. ñu topp Muusa ba tëj na daaraam ma ngay dem di seetib sëriñ. gise nag sëriñ ba ca majmaal bahrayni. waaw sonn na lool door koo gis waaye nag wuti xam-xam jaral na ko bëgg na it nit ñi xam ne wuti xam-xam jar na ko. waaw xam-xam yi mu wuti nag dana ko wax moom Moussa ndax dimut rek te dara jiituwut. waaw ndax léeg-léeg nit jóg di wuti xam-xam walla di wuti sëriñ te yóbbaalewul dara su boobaa luñ la wan rek nga ni lii baax na. xissa la bu yéeme nag. alayhi salaatu salaam moo neen woon àjjuma jot na ngeen ko jàng saar bi mu nekk muy suuratul Kahf. xissa baa nga fa ndax alxuraan yufassiru ba'duhu al-ba'd. alxuraan dañuy firéente moo tax ñu nekk ci Daariyaat fi ñu toll Kahf di ñu ko firil. waaw fi ñu toll ci Daariyaat suuratu Kahf di ñu ko firil. wa fi Muusa. mbokk yi Muusa tëj na daaraam ma ngay jàngi. waaw Muusa tëj na daaraam ma ngay jàngi. dem na ba majma al bahrayni
àgg na ca coono dugg na ko ca tukki ba. nee na gone gi mu àndaloon génneel añ bi ñu añ mu ne ko añ ba réer na. waaw génneel añ bi ñu añ mu ne ko añ ba réer na. fu mu réere mu ne ko fañ tëddoon di noppalu maak yow de fa la réere. añ ba it ba mu réeree mooy jën wa daa dekki ma séen ko mu dugg ca ndox may dem. ma ne woon suñu yeewoo ma wax la ko far nu yeewu ma fàtte ko. mu ne ko foofa lañ jëm. waaw foofa lañ jëm. qaala dalika maa kunna nabghi. waaw nga tukki bi tàmbalee yéeme. Moussa yuuxuwul gone gi, dafa nangu ne seytaane tax mu fàtte añ ba. waaye añ buy dekki doxi soxlaam nag fàtte ko dug fàtte dong. mu ne ko dalika maa kunna nabghi, lañ doon wër. mu ne ko foofa jën wa réere ak foofa mu dekkee fa la sëriñ bi may wër nekk. fartadda ala atharihima ñu dëppaat ni ma ko waxoon ci bind bi weesu ba agsi fañ nekkoon fekk fa góor ga. fekk fa góor ga muy sëriñu daara bi nga xam ne li Muusaa di jàngi ci moom la nekk. sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu di présenté Muusaa sëriñ bii mu ñëw di ko présenté sallallahu alayhi wa sallam di ko présenté xeetam bi ilaa yawmil qiyaamati. waaw présenté sëriñu daara bi. waaw bu doon tey ñu ne professeur bi walla enseignant bi. waaw en tout cas moo war a jàngal Moussa li mu bëgg a jàng. li Moussa di jàng nag ci daara dong la nekk. lim nar a jàng nii nekkul ci école, nekkul ci benn lycée mbaa université, fii rekk la nekk ci daara dong nga ko am. moo tax réew yi am daara te sàggane seen daara du ñu dem mukk, te du ñu jóg ci ay tolof réew mu sàggane daara mi nga xam ne lii Moussa di bëgg a jàng, te Moussa xam ngeen ne moo raw banu Israël, moo fa raw, ndax la ko mbokk moo waxoon dëgg la, moo fa raw de, waaye yëg ne moo fi raw tax na dafay jàngi, ndax bu ëllëgee buñ ne ko yaa fi raw du yëg ne moo fi raw. waaw yaa fi raw nga ne est-ce que ndekete ak matt di nga ca yaa fi raw seet. ala kulli xaal sunu borom mi ngi présenté Moussa sëriñam bii ko nar a jàngal. waaw mbokk yi, fa wajada abdan min ibadina présentation bi ki nga ñëw nii benn jaam la ci sunu jaam yi. abdan min ibadina, benn jaam la ci sunu jaam yi. jaam bii doon benn jaam ci sunu jaam yi moo la war a jàngal li nga xam ne boo liggéey buñ la bakkee ca penc ma doo bakku. waaw mu ne ko kii moo la ko war a jàngal. moo tax njàng mii muy bëgg jàng mag ñi defoon ko seen daara yu tudde ko daara ju amul daa, nga xam ne daara yi tarbiya lay doon bi kulli maanal kalima nag. waaw daara yi tarbiya ala kulli xaal agsi na, yàlla ne na ko kii nga xam ne ci ngeen ñëw yàgg sa taalibe bi benn jaam la ci sunu jaam yi. kon xam-xam bi mu bëgg a jàng si yàlla da ci am cër mbaamu moom lépp, kenn ko xañ. penc mi wax ne dañuy jàng ñun tam defar suñuy ndaw, def leen ñu nekk magi ëllëg, waaye daara du ci bokk, yàlla du ci bokk, religion du ci bokk,
mënoo fexe ba defar koo xam ne kii tabarkal la day jaar ci daara rek. waaw lu ko mooy kees gu korom bu mu ne ko tépp milliards yi ñu koy jiñante waaw rek tabarkal la poste yi ñu ko jiñante moo jël nangam jëluma ko rek. daara daf ci war a bokk. fa wajada abdan min ibadina daara ci la bokk. waaw lu am solo la. ne leen benn bu ñaaral bi aataynaahu rahmatan min indina. waaw sunu borom nee na kii war a jàngal Muusa sëriñam bi dafa am lu mu am loo xam ne jàngalekat bu ko amut doo jàngale mooy yërmande. waaw jàngalekat day yërëm ki muy jàngal, docteur day yërëm ki muy faj, kilifa day yërëm ki mu yilif. allahu akbar. aataynaahu rahmatan min indina. moo tax sallallahu alayhi wa sallam réagir ko ba sunu borom ne ko raufur rahim. rauf rahim. waaw jàngalekat day yërëm ña muy jàngal, ab sëriñ day yërëm taalibe ya, kilifa day yërëm ña muy yilif. yërmande ji bu amut njàng du sotti mukk, ndax ki ñëw di jàng si xamul dara. bu yërmande amul dóor ya bari, te bu dóor ya amee bare xel nëx. waaw mu ñibbi te du yóbbu dara. ki yilifi nit te yërëmu leen xanaa bët bu set moon leen ne maa leen yilif, moom it la yàlla xam doy na. waaw sëriñ it nun la yilifi ay nun la yërëme ay taalibeem. ma ne alayhi salaatu salaam nun la yërëme woon xeetam wi ba sunu borom takkal ko ñaari garaat mooy rauf ak rahim. sunu borom ba tey mi ngi présenté Moussa sëriñam bii mu ne ko wa allamnaahu wa allamnaahu ñu jàngal ko. kon sëriñu daara day jàng, ab sëriñ day jàng. waaw day jàng ba ne ar sax nag. wa allamnaahu ñu jàngal ko. kon ñett nga doon yoo xam ne sëriñ bi nar a jàngal Muusa mel na ko. abdullah rahmatoon ci moom, ilmoon ci moom. waaw ci laay jooju la sunu borom présenté jàngalekat bi. wa allamnaahu min ladunna ilma. mu ne ñoo ko jàngal ilmu luduni, moom la mag ñi tuddee ilmu luduni. mooy xam-xam boo xam ne alifun baawun du la ko jàngal. xam-xam boo xam ne a ba ta sa ja du la ko jàngal. xam-xam boo xam ne haasihi baqaratun wa haza kalbun du la ko jàngal mukk. waaw xam-xam bii xam-xam luduni la. ak ragal yàlla bokk na ci li tax nit di ko am. wattaqullaha wa yuallimukumullah. ku yàlla jàngal nga xam baa nga raw say gaay. maa ngi ci suuratu Zaariyaat aaya 38. wa fi Muusa. maa ngi delloog yéen ca suuratul Kahfi moo nu koy firi. ci xissa bi ci la Muusa toll ak Xadir. kon présentation baa nga noonu. yàlla nee na Muusa sëriñ bii nga am. waaw sëriñ bii moom nga am. Muusa ak si gis sëriñ bi nuyoon teeg moom mu fay ko jàmm sante daal di koy wax li ko tax a jóg moom Muusa ne ko dama la bëgg a topp, bëgg nga jàngal ma. dama la bëgg a topp ndax dama bëgg nga jàngal ma.
dama laa bëgg a topp daa di tegtale ne ab sëriñ dañ koy topp. dama laa bëgg a topp daal di jàngale ne ab sëriñ dañ koy topp. topp gi ñuy topp sëriñ nag sëriñ bi dana wax Muusaa ne ko mënoo maa topp. waaw dama laa bëgg a topp mu ne ko mënoo maa topp. dana ko wax waaye daal dem ko wax mooy dama laa bëgg a topp ndax nga jàngal ma. mimma ullimta ginnaaw suñu borom def ne wa allamnaahu Muusaa ne ko mimma ullimta li ñu la jàngal te nekkul sama daara ma bëgg ñëw fekk sa daara loolu lay wut si mooy lan rushda. waaw rushd mbokk yi li tax Muusaa laxas di jàngi mooy xam-xam bu ko may mu am rushdu wala formation wala noo ko tudde baax na rushdu mën nga ne kon mooy la manqué woon ci discours Muusaa ba tax bañ na ko yaa fi raw mu nangu loolu lay jàngi ba bu ëllëgee buñ na ko yaa fi raw ji du tax mu fëgg dënn ba waaw mu ne ko loolu lay jàng si. rushdu boobu bu nekkee ci nit dana am loo xam ne balaa nekk ci ayibi jaambur yi defar ayibam moom. adduna am na ñoo xam ne ci biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assemblée bi nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk ci la ñuy suqi di génne ci biir assemblée bi ñu bokk ñun ñëpp alayhi salaatu salaam nekk suñu kilifa alxulafaa raashidoona nekk njaatige yi am na ci sunu biir ñoo xam ne ci biir mbooloo moomu duñ leen defal formation duñ leen jubbanti duñ leen nangu lañ déedéet dañuy seppi ca ñooñe di génne groupe bi te yonent bi noonu na bu leen ma dàqal gaa yi bashiru wala tunaffiru defaral leen ma waaye bu leen ma yàqal ñi ma jot am akës néew yoot koppal ba am ko rekk waaye téel leen ma leen ci biir groupe bi ndeysaan waaye bu leen roppi di sànni ku ci amul njariñ amut bu fii kullin xayr ñoom ñëpp a baax waaye tabarkalla bu rushdu amut man ngaa fekk jullit tabarkalla nga génne ko wala boog nga génne ko ci say wax ak say tërali nag sa relation moom ëpp naa def wa fii kullin xayr na ku nekk yéene boppam aljanna yéene ko moroomam ndax ñun ñëpp mën nañ fa am place te du fees waaw nabi ji nag mën naa ñàkk a tolloo waaw ndax tool bi bu ñu ci dee bay am na ñoo xam ne mën nañoo am machine am na ñoo xam ne mën na am machine ak fas am na ñoo xam ne mën nañoo am oto am ñoo xam ne gopp la ñuy bayee ñee ngoos waaw ñee ngoos ku ci nekk na ngay bayee waaye lépp nag benn tool la ñuy bay mooy toolu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak njaati géem ya Abubakar Omar Ousmane ak Ali. Muusaa nee na dafa bëgg jàng mu loo bëgg a jàng mu ne ko rushdu ba demee ci alxuraan bari na fa lool yarshuduunak rashiduunak rashadaak baat yaa nga fa bari ba bëgg a dee waaw noonu ko sëñ Mbàkke di defe ci waxtaani almisbaax jël laay yi indi leen boo demoon ci alxuraan yi noonu nga fay fekke rushdook rashadaak yarshuduunak rashiduunak lu ni mel ak rushdahu bari nañu waaye daal Muusaa nee na dafa wuti ab sëriñ jógeem réewam wala jógeem dëkkam dem ba majmaal bahrayni waaw sonn ca yoon wa xiif na ca mar na ca moo taxit dongoob daara ñu ne du xiif du mar ñu ko bëgg a def te ñoom ña ngay xiif ak a mar ma ne loolu cim réew baaxut day tax am réew biime te dongoob daara dafa bokk ci ñoñ yàlla ñim fi am man aadali waliyan faqad azantu bil harbi moo tax ku leen song yàlla song la ma wax la ko tey dongoob daara li nga koy xeeb ku leen song yàlla song la ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci pénc mi te sol ay tëni ku leen song fi nekk nii tabarkalla réew mi song la waaw ku leen song réew mi song la waaw maa la ko wax de
ku leen song rek réew mi song la. waaye dongab daara it tabarkalla ëpp naa song. waaw ku ko song rek tabarkalla borom alxuraan song la. te alxuraan moom borom bu nu songee rek lu nu dugg muy ay tolof mbokk yi. Moussa wax na ba noppi loo bëgg a jàng rushdu. waaw yàlla na nekk ci ñun ñëpp yonent ba ñam yaroon ñawoon ca bopp ba loolu la ñu am mu defal leen formation ba tax ñëpp te alxulafaawu tegal leen ca arrachidun. waaw loolu la ñu am ñoom ku leen ko jàngal njol màkka borom barrière or ba Ahmed Aïdara nee na borom barrière or ba yal na ko yàlla yokk wér. waaw moo leen ko jàngal ba ñu doon alxulafaawu ñu tegal leen ci arrachidun xeet wi yëpp nangu ko. Moussa kon wax na sëriñ bi li ko tax a jóg ginnaaw bi ko yàlla présenté. Moussa nag Xadir daal di koy tontu qaala innaka lan tastatia ma'i sabra. mënoo ànd ak man yow mënoo maa topp. loolu la ko wax mënoo maa topp. wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra. waaw mu ne ko yéen seenum pénc ci logique ngeen di dox, ñun sunum pénc dañuy wàcc logique. mu ne ko pénc mi nekk dañoo jox yàlla lépp, yéen pénc mi ngeen nekk da ngeen a xañ yàlla lépp. mu Xadir moom koo ko xamal lii pourtant Xadir lu xew diggante ak Moussa rek aw cax la wu muy tekkil Moussa. waaw xam nga Moussa daa nuyoo ni daa jàng si loo bëgg a jàng rusdu dama laa bëgg a topp mu ne ko mënoo maa topp. Moussa mii keroog ba yonent bi jëlee julli romb ko daf na ko ñaata julli la jox mu ne ko juróom fukk mu ne ko sa xeet yi mënuñu ko. lan moo ko xamaloon moom ne xeetu yonent bi mënu ko looloo xamal góor gii ne ko mënoo maa topp. allahu akbar li xamaloon Moussa ne ko sa xeetu yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam alayhima salaatu wasalaam mënuñoo julli juróom fukki julli loolu moo xamal Xadir ne ko Moussa mënoo maa topp. mënoo maa topp ndax fi nu jaar maak yow xam nga penc mi Oustaz Ahmed Dame sunu magum daara la yàlla na ko yokk wér day wax ne léegi nit ñi da ngay am kilifa waaye dalay convaincre nga door koo gëm. nee na gëmatoo ko ñu ne mu ne da ngay sànni logique fële gëm ko ne parce que mooy sa kilifa. loolu nag mi ngi wàññiku lu bare bari ci pénc mi ngi wàññiku rek. waaw yaay sama kilifa mais nga baal ma rek tabarkàlla ak métti. waaw yaay sama kilifa mais waaw je ne suis pas d'accord avec toi de cette manière là ndeysaan de ce ndigal la c'est waaw lu am solo la. Moussa wax na li bëgg ne ko dama laa bëgg a topp mu ne ko mënoo maa topp. mënoo maa topp ndax li may def mënoo koo muñ te it li tax doo ko mën a muñ mooy tax doo mën a topp. Moussa daal di koy jox accordam bu fekk lu lañ koy waxee jox ko engagement am ci dana ko topp. waaw mu ne ko xaala satajiduni insha allahu sabira. danga ma fekk ma téye sama làmmiñ. sabira danga ma fekk ma téye sama làmmiñ doo def mukk ma wax wala asi laka amra doo ma digalit mooy digal la. te nag loolu la ñuy àndee ko sëriñ waaye boo ko ci yomb
seet ndegam gunu fee jafe waaw waaw bokkul ci li yomb ndegam gunu fee jafe. sëriñ bi daal mi ngi nii dañu àndama ak moom te duma ko corriger waaw mu ne ko nañ ànd sa tajidu nii insha allahu saabira wala asi laka amra ma ne noonu la ñu àndeek sëriñ waaw muñ ak bañ koo moy bañ a moy ay ndigalam léeg-léeg mu digal la lu sam xel nanguwut nit ka daa toog taalibe nekk fa di werante maa gën a bëgg sëñ bi maa gën a bëgg ndàngam rekk mu daal di leen sant liggéey bu jafe mooy lan dem leen wuti ndox waxtu waa ngi bëgg génn ma jàpp ñu dem ca teen ba fekkuñu fa ñuy root fekkuñu fa baat ñee ngay abbi baat ñee ngay abbi buum kenn ki ñëw rek na ci biir teen ba puy duy satalam taxaw ni génne leen ma mu jax tàkk waaw ki moom daa ñëw rek na ci teen ba puy daa duy satalaka ne génne leen ma déewut nag. waaye ci wàllu àdduna fi ne ñiy doxal logique dañ naan duñ ko defal kenn parce que bu ñu tàbbi ci teen bi dee bu ñuy tàbbi ci teen bi di dee loolu mooy logique mooy boo fi waddee tàbbi ci teen bi da ngay dee waaye kii moom gëmën na ne moom mën naa tàbbi ci teen bi duy sa léegi te du dee mu def ko déewut loolu ndax cib sëriñ buy jàngale mën nañ ko muñal loolu ci suñ penc mii mënoon nañ ko waaye mi ngi wàññi ko ndànk-ndànk waaw moo tax message su sëriñ si ni muy jàll ci taalibe yi bokkut ak bu njëkk ni mu doon jàll ci taalibe yi waaw lu am solo la sa tajid ni insha allahu saabira mu garantil ko ne lu mën di xew danaa def sabru nag fii mooy danaa téye sama làmmiñ sabru fii muñ gi moo dinaa téye sama làmmiñ wala asi laka amra mooy loo ne ma def ko danaa ko def loo ne ma bu ko def danaa ko bàyyi. góor gi ne ko loolu de su dee loolu moom li nga bëgg a jàng si mi ngi fi yeneen a ngi fi xaala fay ne tabaate nii kon fala tasal nii an shay'in fa in tabaatini fala tasalni an shay'in kon charte bi lii rek la dañuy ànd maak yow fa ma dëkk laa jëm dama ñibbi waaye lu mën di xew bul ma laaj waaw bul ma laaj de bul ma poser benn question hatta uhdisa laka minhu dhikra bul ma posé benn question bàyyi ma rek man lu ma def danaa la ko firil danaa la wax fi ma ko teg mu ne ko ñu dem mbokk yi maa ngi suratu Daariyaat aaya 38 ba fii Muusa maa ngi ci xissab Muusa digganteem ak Xadir gise nañu Muusa wax na ko la ko tax a jóg Xadir wax na ko ay condition Muusa nangu na condition ya mu ne ko ñu dem ñu dem ba agsi ci tefes gi war foo jóge dem te tefes gi bateau rek kàlleen fi mën a jële walla gaal bu doon tey nga ne dañoo ñëw ci tali bi di stopé wu waaw dëkk barab boo xam ne oto yi bariwuñu ci misaal nag ndax gaal la sunu borom jëfandikoo fii fa ñooñu dëkk walla fañ taxaw bariwuti gaal moo indi xàttaaja fantalaxaa xàttaa jooju looloo ko indi mooy yàgg nañ ca barab ba di wut lu leen yóbbu ginnaaw ndox la gaala fay ñëw
moo xam nu gaal ga gaalawoo war leen a yóbbu. waaw ñu xëy na fa ba mu naaj lool walla ba weesu naaj jenn waay jaar fa ñu yëkkati ko loxo mu ñëw koste ñu leen fu ngeen jëm ñu ne ko barab sàngam naa yéeg leen. waaw fay gi ñaata la mu ne yéeg leen rek ñu yéeg toog rek Xadir daal di fuq gaal gi. waaw Xadir daal di fuq gaal gi. mbokk yi tey ku demoon cil ma xam mbaakul di ñibbi si Dakar ñoo ba dëg route nationale bi dikk fa ci jamonoy 8 heures ba midi amoo oto ba 13 heures amoo oto 16 heures jot nga am oto nga dugg ci oto bi toog génne sa martu toj pare-brise bi vraiment loolu logique gut. waaw loolu logique gut waaw Fallou Sène mëla cee rajo Dunia mooy wax logique gut waaye xam na ne loolu logique gut Fallou Sène lu ko yàlla yokk wér. yéen ca suba ba léegi yéen a ngi xaar ku leen yóbbaale, ku leen rambu bañ kii yóbbaale leen nga toog rek foq gaal gi. loolu du logique. Moussa mi ne ko woon sa tajidni insha allahu sabira rek yuuxu ko xaala a xaraxtaha li tuxriqa ahliha da nga noo bëgg a labal. loolu la ko Moussa wax, mais yow da nga noo bëgg a labal. laqad ji'ta shay'an imra, li nga def ñaaw na waaye mbokk yi pourtant Moussa ci logique am la nekk waaye góor gi moo dundul logique. li Moussa def it aay wuñ ko waaye it sëriñ bi bëggalu ko pourtant lii Moussa xewle ba yuuxu kii mooy caxu Moussa wa ca gaal ga ko yóbbu woon kër Firawna. ba muy dem kër Firawna as ngaal la duggoon, kees gu ndaw moo ko yóbbu woon ba mu àgg. léegi cax wi loolu lay tekki fii, gaal lañ war. góor gi foq na gaal gi, Moussa yuuxu ko laqad ji'ta shay'an imra. waaw góor gi def nga lu ñaaw loolu la wax sëñ ba. waaw waaye xam nga ne loolu tabarkalla yombut. mbokk yi bank leen seen baram benn ngoog. góor gi ne ko alam aqul laka innaka lan tastatia maaya sabra. mooy yow lii laa la waxoon di ne la téye saw làmmiñ, lu tax ma foq gaal gi nga naan ma lu tax nga foq gaal gi? téye saw làmmiñ. waaw lu am solo la. Moussa it lim def lu am solo la. dàquñu ko. waaw gis loo xamut laaj ko. waaw baax na de, waaye fekk na Moussa daa am lu mu xam ba noppi ñëw di wut lu mu ca yokk. waaye daal nee na ko waaye da ngay foq gaal gi pour ñu lab, mais lii du jëf sérieux. góor gi ne ko waxoon naa la ne mënuñoo ànd, man waxoon naa la ne mënuñoo ànd. dëppal léegi dëppal. xaala mu ne ko may ma laa tuwaaxisni ba nasiitu wala turhiqni min amri usra. may ma, waaw dama fàtte, bul ma ko jàppe, te soo ma dëppaloo fii dana métti lool, ndax li ma bëgg a jàng si jotaguma ci. soo ma dàqee heure bi boo ma rajee dana métti ci man, dimbale ma rek ñu dem.
mu ne ko acca daal di koy may benn occasion. foofu tam lu am solo la mooy nit ay chanson dañ koy waajal. gis nga football bii nga xam ne léeg-léeg ma indi ci misaal, ndax penc mi dafa bëri luñ koy seetaan. am na coup franc boo ko xam ne boo ko defee avertissement verbal lañ lay jox, laaj ko Pape Dieng ñoom ak Malick Ndiaye. mu am coup franc boo xam ne boo ko defee carton jaune lañ lay wan. mu am boo ko defee rouge mooy ñëw. ñett yooyu moo am ci ànd gi Xadir nar a ànd ak Moussa. kon avertissement verbal bi génn na. waaw mooy saway lii am pola bàyyil sa gaañaate bii. waaw ko defee mu boot loxo yi daal di arbitre dootuma ko def. mbokk yi yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak yéen ak seen njaboot. fantalaqa ñu continuer ñoom ñaar di dox ba daje ko gone faqatalahu góor ga rey ko. góor ga jël paaka rek ne ko xale ba paj mu tëdd mu dóoru birig ca boppam mu sedd. Moussa gis deret ji mu yuuxu waaw jàpp ca bopp ba xaala aqatalta nafsan zakkiya bi xayri nafs. ku réyut nuñ koy reye ku réyut nuñ koy reye waxum la zakkiya bakkan boo xam ne amagul bàkkaar tooñagul nangam nga dem rey ko nii laqad ji'ta shay'an nukra. waaye góor gi fàtte woon na lii waxati na lii. waaye cax wi it mooy tekki Moussa ba mu génnee ca dëkk ba ala xiin xafla min ahliha kere ba mu xeexee ca pénc moom tam reyoon na waaw kii daal di rey mu yóoxu ko. waaw da ngay rey bakkan bu selle ni bakkan bii laqad ji'ta shay'an nukra. def nga lu bon waxati na ko. góor gi ne ko waxoon naa la mënuñoo ànd kaay ma ñaal la nga dëpp. waaw waxoon naa la mënuñoo ànd kaay ma ñaan la nga dëpp. bii nag mooy carton jaune bi. waaw xaala in saaltuka an shay'in ba'da fala tusaahibni may ma troisième sens. gis nga lii du ko alxuraan jàngale nii. ba demee ci néegu sëy jëkkër mën naa fase benn yoon muy mbirum gaal gi, mën naa fase ñaari yoon muy mbirum xale bi, ñetteelu fase nag tabarkalla. waaye léeg-léeg penc mi nag ñetteelu fase bi amutoon seede, ñetteelu fase bi kenn fekki bu ko woon, ñetteelu fase bi maa ngi moom dong la woon rekk tabarkalla. waaw xam naa sëñ Aadi Ñas mëla ci wal fajri dana bëri lu mu jàpp sikki moom. waaw ci masala yooyu seet tet yàlla na ko yàlla yokk wér. waaye góor gi rey na xale bi. Moussa nee na ko def nga lu bon mu ne ko waxoon naa la mënoo ma topp kaay nga ñibbi. Moussa ne ko su ma la laajatee dara falaatu saahib nii nee ma dëppal. xat balaxta min laduni usra su boobaa ngàntali nangu naa ko te ma xam ne man mii maa dugg ci lu ma mënut. mu ne ko kon ñu dem. lisaan góor gi nangulaat ko. gis nga sëriñu daara tam xoolal rek mbokk yi la suñu borom ne rahmatan min indina wa aataynaahu rahmatan min indina. loolu lay doxal yuuxu na ko yuuxuwaat ko teewul rek mu ne ko ñu dem. nee na ñu ànd ba agsi ci benn dëkk. bi ñëwee ci dëkk bi di wut lu ñu lekk. waaw di wut lu ñu lekk, ku leen dalal, ku leen may ndox. dëkk ba lànk
dëkk ba lànk. bi muy génn dëkk bi mu fekk fa benn ñag buy ñaggeeku di daanu, bu doon tey nga ne benn mur ji daar. Xadir xëy ca defaraat ko ba mu baax. léegi bi mu defaree ba mu jëkk rek Moussa daan ne ko ah lii de soo ci laajoon pay ñu mën cee añ. loolu la ko waxati. mu ne ko nag haasa firaaxu bayni wa baynaka, dëppal tey moom tey ngay dëpp. allahu akbar. tey moom mu naa mu ne ko dëpp rek. léegi nag bii itam nga xam ne mooy jëf te laajoo ci pay, mooy caxu Moussa wacca teen baag jànq ja. Moussa lii muy wax Xadir defoon na ko moom te laajoo ci ak pay. fa saqaa lahuma thumma tawalla ila dhilli. waaw caxi Moussa ye ba muy ndaw la ko Xadir doon wat bi muy mag. ba muy ndaw moo ko def, bi muy mag jubuwu ko. lu am solo la. danay wax ne nogoy su amee doom dañ naan nogoy wasin na. bu doom ja màggee kenn du ko wax ku la wasin, déedéet dañ koy wax ku la jur. bi nogoy amee doom kenn mu ne nogoy jur na. li ñu nangu woon ci ndaw gi lañ bañ ca mag ja, lañ bañoon ci bi muy mag lañ nangu ci bi muy ndaw. mbokk yi, Moussa ngi noonu, xissa baa ngi noonu, xissaam yaa ngi noonu. wa fi Moussa ànd nañoo Moussa ba ca pale ba, ànd ak moom dem Madiana. bu doon film bu ñuy joué, ànd ak moom dem Madiana, ànd ak moom ñëw ca alwaadil muqaddas, ànd ak moom ca kanam Firawna, ànd ak moom ca kanam njabarkat yaag seen combat bu rëy ba. waaw ànd ak moom ca kër ba mu demee di daje jëg boroomam, te Moussa Samiri gannaawu ko yàq liggéey ba. waaw Moussa Samiri gannaawu ko yàq liggéey ba. waaw ba la ca mujj ca ñu mujjoon nag ci xissa bi ci tënk mooy diggante ma Xadir. dégg nga li Moussa wax, góor gi firil na ko nee na ko gaal gi ma foq, li tax ma foq ko mooy buur bi ci kanam gaal, ca sun kanam gaal gu fa àgg te dara sikku ca da koy nangu. xale bi li tax ma rey ko, bu àggoon kër papaam ak yaayam def leen yéefar, ndax centre ba mu jógee lañ ko fa jàngal baaxul. mu ne ko miir bi li tax ma defar ko, ñaara ko moom te seen bàyyi ko baaxoon la, te góor gu baax lu mu bàyyi ginnaawam du yàqu du sànku. ne ko nag mi ngi nii tabarkalla. mu ndax Moussa jot naa jàng, jututa àgg fa mu doon jàngi ji. xam naa lu mu ca for mooy lim for ci yoon wi rek moo góor gi waaye jututa àgg kër góor gi, ndax yu mel nii dem ànd ba àgg góor gi ba ànd, wala ànd góor gi ba àgg moo ko yombul. moo taxit la ca xew-xew ca. allahumma inna marada corona jundun min junudika tusibu bihi man tasha wa tusrifu an man tasha. allahumma asrif corona anna wa an buyutina wa an ahalina wa an azwajina wa diyarina wa biladina. allahumma ahfazna mimma naqaafu, allahumma ahfazna min corona fa anta xayrul xaafidina. mbokk yi jërë ngeen jëf.